18 safar. MSD TV au cœur du grand magal de Touba. MSD TV ni naa leen télévision bi nga xam ne dafa jóg rek pour di leen bégal du des benn yoon ci ginnaaw màggal Touba gi édition 2023. MSD TV da ngeen fi am ay programme yu am solo lool, ay public reportage, ay interview ak ay plateau spécial ci grand màggal de Touba bi. Da ngeen am itam ay doxantu yu ñu tuddee doxantu ci mag ñi fépp fu mag nekk rek incha allah MSD TV dana fa doxantu talal ko micro waxtaan ak moom ci sëriñ bi ak naka la ko dundee. kon mbokk yi da ngeen am programme bu am solo boobu ci seen télévision bu mag bi ci MSD TV. kon gaañ ñi lu fenn fi rekk la ci MSD TV ay la leen MSD TV pour vous servir.